بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen balaq di sàkku si yéeneen ngeen baal comme niñ ko daa defee ajuma bu ne mu yóbbul ajuma bi ñu koy defee ci Darou Gueye Info TV tey ñu indil leen benn tomb ci tomb yi muy tomb bu am solo muy as-sidq muy dëgg te dëgg dafa doon loo xamante ni lim ëmb dafa bari ndax dañ ni dëgg rek kay dëgg lu dul dëgg lu ne ak neen la te yaakaar naa bu dëgg amul neen moo say topp te jaam bi kenn ku ne war naa mataniku neen mooy alkazibu comme ni ko sunu borom waxe mu ne yaa ayyuhal ladina amanu attaqullaha wa kunu ma saadihin mu ne ragal leen yàlla te ragal ga nag day ànd ak dëgg seen xol kon jaam bi lépp lu muy def rek na ci ànd ak dëgg gu mat sëkk ndax su sa dëgg amul rek amaana su jëfee njariñ la du sa bari te dëgg ñetti tomb rek ci la tënku mooy sa yéene yëpp li ngay yéene lépp nay doon loo xam ne day dëggu sa xol sa jëf yëpp na doon loo xamante ne day dëgg bul jëf loo xamante ni yàlla taxul du dëgg ci yow ba tey bul wax loo xamante ni du dëgg ci yow kon nañ jéem a ngàndaayoo dëgg te di ko waxe di ko jëfe sunu yéene yëpp nekk loolu ndax dëgg danni dëgg mooy sax ba faw neen lum kawe kawe mooy wax lu dul dëgg lum kawe kawe yàgg-yàgg day suufe moo xam fii la moo xam fële la ba tey xadis ba indi na ni dëgg boo ko defee muy ku nit bu dëggoo da koy dëgg googa da koy jëmale ci baax te nit su baaxee day jëm ci àjjana te baax da lay jëme ci àjjana kon jaam bi li ko war mooy dëggu ci ay waxam ci ay jëfam ci lépp loo xamante ni yaa ngi say yëngatu nga say wax dëgg ndax loolu mooy mbir mi ndax dëgg yàlla moo ni man maa ngi ànd ak way dëggal ñi kon na ñëpp bàyyi xel dëgg te di ko jëfe di ko waxe wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin عندما مري وفي الأودان